ute ak li nga li Bougane wax ni te dem ci ay surfinancement ak yooyu. xam nga Bougane dafa day yàkkamti waa ji trop wala xaj na yàkkamti opposition vrai bi nga xam ne ñooy ay ndaanaan. maanaam su ma ne mooy ndaanaan mooy ñi xam naka la ñuy opposé. ak pare pour def ko xam nañu ne moment bi du moment bu processus pour opposer Ousmane Sonko wala nga opposer président Diomaye wala régime bi fi nekk. xaar la ba gis lu ko jar boo doonee cuune nag doo mën a gis loolu doo mën a gis ne jotagut. amagul lu ko jar jamono bii moomee vent te yàlla na vent bi di continuer di souffler nii. li waa ji waxoon mbir mi moom yegg na mais kii bu ñu fi fekk en ligne weesuwut ñu yemale la fenn ne waroo def plus de 70% nga jàll ko. ñëw fekk réew moo xam ne bi nga koy jël ñu ngi yoroon ci ay bor 2400 milliards diggante 2400 ak 700. benn la ci nga fekk ko fi bi ngay dem abale mu nekk 16000 milliards. réew mu nekk en ligne weesuwut nga fekk taux de chômage bi ci 10.2 bi ngay dem bàyyi ko ci 20.4 xanaa kii doublé. jël damay wax rek na nit ñi jël ci yenn yi nga xam ne moom la ñuy jubbanti ba mu jur yenn yi. jëlal réflexion building administratif ci bi nga ne da nga koy defaraat yeesalaat 19 milliards ñu mujj yegg 50. pàccoo lu nekk am fi ci lu bari loo xam ne Sénégal waroon na ko mën a am ci koom-koom. nga taxaw sàggan ba ñeneen di ko jariñoo daanaka zéro industrie mënoo koo wax sax waaye kon nga xaw koo mën a wax. yenn usines yi fi nekkoon ñu am xemmemte fi waroon leen a tijji sax yaa ngi pare woon amoon yëg-yëgu jaay ko feeraay. tey kooku bu ñu ñëwee wax la loolu da ngay xam ne wax ji fii rek la mën a teg mais nag li tax dof di wàccu mooy xelam du teey. d'accord da nga jàpp ni kon ruine boobu noonu du ci aspect financier quoi. non déedéet aspect boobu xam nga réew mënul yem ak nit ku yor société am wala dara. parce que réew mi am na lu réew mi am loo xam ne tegoo ci bët. réew mi zircon tegoo ci bët fer de Falémé wala nangam Sénégal leb na ba weesu fi ñu ko waroon a leblee. problème bi mooy li Bougane waroon na lijjanti mooy est-ce que fi FMI wax na dëgg wala waxul dëgg. est-ce que FMI dafay def pour bañ a tiital gars yi parce que am na loo xam ne bu ko waxee. su mais ban FMI sax FMI boo xam ne mën nañu yeewu tous les matins ne la l'FMI frappe sur les doigts. ba mu neex la l'FMI applaudit. finalement on ne sait même plus. non moom daf lay pervisionner rek. xam nga moom feek mi ngi lay lebal. su sañoon day wut di la gën a lebal. soo nekkee nag ku tayal mooy ku tappale mooy saa yañ fi ñëwee daanaka ñoom ngay jaamu mais ñun li ñuy xool FMI di ko wax xam nga lu am sens. mooy ñun sénégalais yi li ñuy dund. di ko gis di ko daj. xam nga bu ñu demee ba yenn français yi di wax naan ci PIB Sénégal ñooy cotiser ñoom ñooy contribuer 25% yi wax nañ dëgg. même bu ñu koy ndamoo. maanaam li ñuy wax extraverti ngeen noonu ngeen koy waxee. extraverti verti du loolu ngeen koy damaa desee dégg tubaab nag. waaw léegi Faa Mbodj reetaanati même problème. loolu lan lay wane mooy fii la fiy yëngatu waaye buñ paree ba takk ko. di ci Sénégal di am du tous. du tous par rapport ak sénégalais yi bu fekkoon ne ñoo ko gérer xoolal rek ma ñëw ci li ñuy wax France Télécom dañu amoon sens mu waroon a jeex licence bi 2014. malchance bi ñu am mooy ki ñu jiite woon mooy Macky Sall. yow wóor na la ne 2014 bu fekkoon Wade kii boobu contrat boobu lu demee waat ni muy demee. ñu demaat ba mu dalaat ñu buy jamono yi yu yàggul dara ci Suez ak SDE. contrat bu gën a bon loolu gisuma ko malchance bi ñu amati mooy Macky Sall. defaat nañ ko contrat wu Dakar Naaf boo gisee sax may wax ak Pa Moussa ma koy wax ci diggante boobu diggante article 36 ak 37 bi ñu ciy am waroo. mooy benn instant bi ñu soufflé président Diomaye ne ko ñii ñi ngi saboté gu président Diomaye wax na ko. seen yoon woowu ñu demoon seen ngont moomu ñu gont ci woon ca palais ba moo Ousmane Sonko. looloo ko waral. parce que am na ay patriote maanaam su ma naan patriote ay aji bëgg réew yoo xam ne même bu ñu nekkee ba ñu ngi gis gars yi di profité di leen saboter. mais lu tax kay li ñu naan la présidence nu mu tuddati bépp résultat yi bu définitive rek. entre en fonction après la proclamation de ce résultat définitif de son élection lu tax. parce que poste bi du vacant faaw mu am ko fay wuutu. mais kii la ñu fal mais kañu fal bu fa nekkee di tappale nag moo tax ñoom ñu gontu fa. ngont mi ëlëm ñëpp ku nekk ñun xamuñ li xew bi président Diomaye waxee
am na yoo xam ne yaa ngi am résultat bi Fatifa jaruma reetaane yaa ngi am résultat bi après bu la kooku nettalee. parce que ngoon googu ñu baree bari comprendre ñu mais contrat wu Dakar Naaf bi noonu la meloon xam nga la waroon jeex juillet bii. mi-juillet la waroon jeex Pape Sagna Mbaye ak Macky Sall ñoom ak seen kilik googu gaawantu pour di ko joxati Turquie lu jóg ñu ne Turquie wala Maroc. mais suñ demee ba président Diomaye mën ci wax ak ñiy saboote ay bateau bu war a teew fii war a mën a jaay nit ñi électricité ñu koy tardeel dana neex a gëm nag. ndax Abdoulaye Wade moom en pleine fonction am na fi ministère de l'énergie bu saboote ravitaillement wu Sénégal loolu am na Sénégal gii kon sàkka président boo xam ne yaa ngi waaj a dem di tappale kon bu fekkoon ne constitution bi wala loolu noonu amul pouvoir def ko kon nëgën yi ñun tey fu ñu jëm kon bu. Sonko ñëwee wax ne état boo xam ne presque ñu wax la ko. Bougane bu dee am na xel mais war na ko xam bu dee am na xel léegi nag fa ngay wax mooy dof moom du wàccu ndax xel mi du tey xam nga sax xel du tey nooy wàccoo. loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk mais pour wax ne waa ji bala ngaa weddi waxam. da nga war a teey parce que li ci neex mooy ñii dañoo toog diagnostiqué. maanaam mi ngi mel ni médecin bi nga jox mu diagnostiqué malade bi ba xam ne lii moo koy faj te mu wuti ko kooku buy ñëw ak assurance la koy defee làmbatuwut bokkut ak nag kenn kuy xool naan la fan la lay metti fan la lay nekk di làmbatu bu kii ngi jolee loolu dañ ko am kii dafa yàgg a nekk ci suuf di mbappat xool lépp nekkul rek di gaaw a opposé di taxaw di wax saa su nekk du loolu na tey tuuti su teeyee yàlla tere bëgguma ko mais mën naa am peut-être mu gis sax benn DG bu luubal mu gaawantu wax ko xaw a am njariñ tuuti même bu fekkee. après gars yi wala mu jéem a góorgóorlu sax dajale waajal boppam pour législative yi. non mais waajal boppam loolu ci la bokk mais avec. assemblée mu wax ko fa quoi. foofu dana fa safee sax bu fekkee ne yow da ngaa gaaw yàkkamti ba wax lu dul dëgg wala nga wax lu amul wala wax loo xam ne ni nangam waa ji daal pare leeral ko loolu dafay gën a may waa ji ay points. daf lay gën a xañ ay points. Bougane am na fu mu jóge woon su Macky ba am fu mu yegg mais li mu jotoon a am tuuti même bu dee amul lu ko prouvé maanaam te loolu mi ngi koy commencé di ñàkk ndax ñii xam nga lu tax ci làmb ji naan galgal du forox mboot du forox mooy lan mboot mu forox dañ lay xaatar bi di boo ci jëlewul ndigg lu dam mu xam maanaam jël sa tànk rek daal ne ko nii nekku leen en action non mboot du forox da ngay teg rek enseigné fekk nga xam li ngay def il faut être Balla Gaye pour le faire na mu def Modou Lo noonu bien sûr. te loxo Modou bi non non Modou Lo Balla Gaye seen. combat bu génn ci Modou Lo. laal nga ma mi de. xam nga ko suñ plateau bi day. mais wala ma seen rek. waaw d'accord ba tey. c'est tout non amul benn problème. c'est tout mais sur ce plan damay wax ne. mbir mi da ngay yàkkamti da ngay nekk xaar. ba génnee ko jot. xam nga nit du da ngay wujjeeg moom rek. te bu nee nangam rek nga gaawantu dóor fekk na fee la doon waaye xam nga yow wax nga ko sànq nee nga Diomaye mi ngi play ak opposition bi lu mat parce que dañ leen a xam ba pare jiitu leen xam ne buñ defee nii ñu def lee nga daal génn saraxe sa bopp koo xam ne neen da ci wax doo bàyyi ba mu wax ba teeral yow sax yaa ngi défendre FMI ak Banque mondiale war a nag te bokk na ci problème yi ñu njëkk yi ñu gën a am Afrique mooy loolu dañ lay mettre sous pervision noonu nga lañ koy waxee perfusion ok fa lañ lay teg nga jàpp ne yow yaa ci nekk te fekk yow li lay dundal mi ngi sa biir dëkk li lay dundal mi ngi biir Afrique xam nga buñ nee la Mali rek luy jege 900 milliards yu teg maanaam moom lay jariñ Sénégal par an nga gis fan yi yaa ngi gis ci jawriñ ji yor wàllu woowu mi ngi demaat di gisanteeg état wu Mali pour ñu defaat loo xam nga suwaat demoon nañ ba am fa port à sec ñun nga waroon a amaat port Kaolack gën a mën a taxaw pour Mali xolam gën a sedd ci yow nga xam ne du xool feneen il faut être Macky Sall pour def yi fi cuune nga ñëwaat naan da ngay dekkal da ngay jël pooru Sendou fii exemple nga xam ne Dakar nii pooru Sendou fii xam nga loolu baaxut yow ñun ñuy camion malien yu dugg Dakar yu dul jeex nga ñëwaat def port Sendou fii maanaam pour mu wax la rek waa ji ni muy liggéeyee ak ñii bokkuñu kon bu ñu demaatee ñu président Diomaye ñëw nga gisaat ñuy taxalaat suñu diggante ci Mali ci diggante boobu ñu nag waa Gambie seen premier ministre démb la fi démb seen waxtaan wi xoolal loolu nu mu amee solo kon tey ñun ñi ngi régler suñu problème d'ici peu soxlaatuñu FMI wala Banque mondiale pour dund mën nga leen a soxla ab diir nag
pour régler yenn dépenses yu ndaw yi. nga dégg gars yi naan ñoom ñoo ne woon FMI duñ liggéey ak FMI déedéet Sonko def ne ñooñu développé wuñ dëkk. ana ban dëkk lañ développé. wax ko ça ne veut pas dire que dem ci ñoom lépp. pour l'instant nii wala ñu lebal la wala ñu kii la ak yooyu da nga koy dafa tax nga def nga renier li nga waxoon wala dara la nga waxoon tey la gën a doon dëgg. man Bougane wax dëgg yàlla am bëgguma sax di ko kii parce que mbir mi day dema dem ba niru ne da ngay acharné wu ci kawam. mais débat la dafa nekk ci penc mi. moom moo bëgg bës waaw ki may ñaan noonu pour ma bañ di kiyati ci Bougane ak yooyu. na ma dimbale quoi mënul ñàkk. parce que moom it da nga koy tontu li ma tontu woon ñeneen ñi rek. dimbali ñu ci est-ce que Bougane doo kii ma ne ko na noppi bu noppee rek ma noppi. amul problème dëgg la parce que bu dul woon wax lu yàq. bu noppiwul actualité la foog ñu laaj ñu ko bu ñu laajee foog ñu tontu. non bilaay xoolal wallaay lim la wax nii dëgg la xam nga dafa am benn koo xam dañ ko bokkal projet bi parti bi. dafa am lu mu wax jamono yëpp ma war ko tegu ko waaj suñ benn kii ma ne ko man projet bi. aw ma ci noonu intérieur ak noonu extérieur. kuy wax lu ko yàq bu dee entre man ak yow boo ma defoon baal naa la mais wallaay sama papa sax mayu ma ku mu ko yàq. non tamit non loolu mooy projet bi mooy jaamu yàlla jamono gi. jusqu'à ñi koy jëmmal